di dikk secteur bu jotee rek jëlal sa postu teg ikaat sa 3.5 kay fréquence bi amul sikk bëgg naa sopp naa man ku fonk mag ñi mel ne kii Abdoulaye yaa dekkal sunuy cosaan ñoo la bëgg bépp baat bu la réeroon ko jël ikap bul ko sappee daan la jox lu la jommal ci ay wolof bul ko fat waxi démb la nu fii teg méngale koog li nuy dundu teg ci koot ba nga xam yow li baat bi wundu ci tënk soo xëyee na nga naam maat sa xel mi it dee ko xalam ndaxte ñun li ñu war mooy ñu sàmm li dawi pakk yal na buur may leen wér te fan wi gudd lool te sut wépp fan wu mu daan jox ña jiitu wan ba ngay sëgg seen xarit seen soppe moo fi ñëwoon di leen béggee sàkku ñaan ci borom bi mu doon fi mag mu nuy bëgg. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi nuyu baax te di leen ziare di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp Serigne Mbaye Sy Mansour xalif général des Tidiane ak ñu nu bokkal lislaam ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di nuyu Serigne Mamour Mbacké am Serigne Mahamadou Mourtala di ziar baax Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala mbokk ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo bi ak ziar bi buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Ser Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp tey la gaawu ma fas yéene ànd ak Baye Sadda Dieng Baye Sadda Bakke maa ngi lay nuyu. Baye Sadda maa ngi lay nuyu. ana waa Madiana tàmbalee nuyoo bi ci Serigne Mamor mi nga xam moo waral yëf yi di nuyu ñëpp nag suñu mbokki auditeurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu jamono yu nekk fàttewuñu kenn. ku lim nag doo matal waaye ñoo ngi nuyu ñëpp fas yéene ànd ak ñëpp ci liggéey bi. waaw Baye Sadda. bërki démb dafa am benn kàddu gi fi jaaroon ñuy wax ne bëtub tànn. jël na mi dem sànq lañ ma bëggoon a xam njëkk ba xam noonu la ñuy waxee baat beem de dura ñëw ci laaj yi. waaw baat la bu wolof njaay yàgg a wax ca Kajoor. kon baat bi wér na tan jël na mbindum sangaleñ te loolu tan di kàddu wolof bu wolof yàgg a wax sangaleñ di mbor-mboraan bu wolof yàgg a wax. aywa léegi kon mu mel ne kàddu gi dañ ci njëkk dégg ñaan bët lan mooy bët. waaw bët mooy xoolukaay ñu koy wax bët daa dem ba bët ndax soriwaay ba kon bët yàggees na ko mën a jëriñoo ku ko ñàkki da ngay làmbatu ñenn ñi nga xam nag yàlla dogal na may leen ko la ci ëpp dañuy làmbatu am na ñu wax ni sax làmbatu daj moo dàq ab gis waaye nag gis di daa amul moroom nag xanaa nañ ko waxee noonu rek waaye bët moom dafa jekk ci xar kanam te lu nit ki liggéey la ci ëpp bët la koy liggéeyee ginnaaw ba ko xel ma dimbalee bët njëriñ la lool kon loolu mooy bët. ñu ñëw ci tànn luy tànn. tànn ngoog tan rab la woo xam ne wu yeewu wu am xam-xam woo xam ni yàgg na ak doomu aadama yi tan bari na rab yoo xam ni moo leen gën a yeewu lool te nag ñii ni góore waaye kan a góore nag ndax ginnaaw du fàdd du këf dañuy bàyyi ba sunu borom rey mu soccaa jëfandiko wax dëgg wala fa yàq xelam foofu rek waaye tan gore na ndax yeneen rab yi bindoog ñoom ni tan la cëpp seen sañ-sañ seen doole la ñuy doxee waaye tan moom day nekk ba yàlla lottal mu soog a jëriñoo loolooy tan. léegi dama bëggoon a xam ndax tan dafa am yu ñu yar ci kër yi wala ak yu nekk ci àll yeeg yooyu wala ñaan tanum kër ak tanum àll. tànday maa ngi fàttaliku benn buur boo xam ni sax amoon na kanam mu féete woo woon nga xam ni texetal na ko lool su tan mi yuuxoo rek mu xam ni tan mi xiif na mu rayal ko ab jaam xam nga ne kooka de fonkoon nam tan wala suñ borom jayoon na ko. kooku moom tan mbaa gaaw a xiif.
wax dëgg day boo demee ca Kajoor ña nga xam ni ñooy wax histoire day daanañu ko fa wax. la ilaha illallah. waaye tan la ci ëpp nag mënoo ñu ne ca kaw la dëkk mënu si sa suuf la dëkk waaye saa boo xamante ni wat nañ medd day diir bu gàtt di nga gis ay tànn yu wàcc googu ñuy wàcc du tax ñu daal di songu medd ma day mel ni dañuy négaati nag liy nuru ndax da ngay gis ñuy wàcc ñëw ñii ñëw di ko jege ñii di deltu ginnaaw di dem ak kay waaye la ci ëpp la ñuy wax kilifa tan nga fay wàccut ba jëfandiku lu mu jëfandikoo yeneen yi du ñu ñëw lu ñu jege-jege medd ma mel na ni kon loola ndigal la ñuy nekk foofu wala ngor la ñuy doxal. waaw léegi ci seen nige boobu ñuy nekk kilifa gi. waaw taamu woon nañ ci naan kilifa gi góor lay doon wala jigéen lay doon wala yooyu moom bàyyiwuñ ko ci xel. la jëpp ca nun gone yi nga xam dañ ko daal seetaane ka xool day dañ daa wax buurub tan baa ngay xool tuba jënam jekke ma yaakaar ne jigéen du tubayu daw du wax tan ma ak kumba sey tan ma ak tuba jëlan daa wax soo ko gisee benn bi la tàmbalee ca digg la jëm si ca tànk ya saxinu dungu wa day jekk lool di nuroo ku sol mbabal ñu ni kooka mooy buurub tan bi wax dëgg dina wuute ak ña ca des aw melokaan te na saxinu dungu yay mel kooka moom kon xam nga ne tan am na góor am na jigéen. léegi tey buñ bëggoon a xam dunduk tan bari na wala bariwul. waaw tan gudd na fan lool ndax bari na mag ñoo xam ni dañuy wax tan mii de jamono sàngam lañ ko fi gis daa gis ndax dundub tan am na ñu wax ni dem na ba 3 téeméeri at kon kooku gàttutu fan bu mel ni yenn ci garab yi nga xam ni moom la gën a bëgg guy de bëgg na ko ndax guy amul dégg yu koy jam te attan na ko guy gawut a fàq kon tan yeewu réy na am na garab gu ñuy wax yéeréet ci garab yi nga xam ni bëgg na ko te mu gudd fan ci la bokk boo dee seet garab yi nga xam ni ci Kajoor ñoo ko gën a gudd fan ci mag ñi daa ko wax day ginnaaw yiir guy lañ daa wax ak Dakar muy 3 garab yoo xam ni tan bëggoon na ko kon gàttutu fan mag ñi nag dañoo mën a takk ndax da ngay dégg ñu naan yiir gi de am na fi diw de fi la ñu ko fekkoon te ñooña jóge nañ fi ay ati at dogon ko nag aw simiñ day yaakaar naa ni yiir dina mën a yàgg fa mu sax waaye la ci ëpp nag te Kajoor simiña leen ko xañ waaye néew na muy lakk wala muy bekkoor moom yiir ndax jën wi rek nga xam ni jënu jana la ku ko am samp ko samp boobe ñu ko samp dina fa mën a nekk 1 téeméeri at te du dagg kon nag garab ga nga xam ni ca la ñu ko bottee ba def ko aw jën kon koo ko xamee si kañ la fa samp woon. waaw léegi bala maa ñëw ci sama benn laaj. waaw.
Baye Sada tey li ma bëggoon a xam mooy tan fu mu baaxu dëkk. tan fu mu baaxoo dëkk. waaw. te neexut a xam fu mu baaxoo dëkk nag. ndax am na ñoo xam ne dañoo wax ni ci jaww ji la dëkk am na ñu ko wax. la ci ëpp nag bu fekkente ne garab yu mag am na ca diiwaan ba nga dëkk de ba ñu dëkk day la ci ëpp daanañu leen ca gis ñu cay tong waaye du bari fekk mbir du amul. loolu de xam naa ko ci. ndax xamewuñ ci naan tan mu góor ak tan mu jigéen ban moo ci gën a yomb a gis ak bu ci gën a naqaree gis. la ca ëpp ñooy ànd. ñaar lañu doon. ñoom ñaar la ci ëpp ñooy ànd. léegi bu nee ba toll ci fu ñu war a neneeg yooyu. waaw. dañuy tàgg wala dañuy aas wala nu ñu def ñoom. waaw laaj nga lu mat a laaj dañuy tàgg. tàgg may dina kawe. tàgg may la ci ëppoon ca fa ñuy tàgg. garab goo xam ne day am fa nga xam ni bàngaas ya fa la saxe day man xaw a mel ni ak tigit xam naa tigit gone yi xamuñu ko noonu la ñuy def soog faa tàgg. nga xam ne tey bu doon garab yi nekk ci dëkk yi bu gone yi yéegee mooy fi neex a toog yooyu ñuy toog. fu neex a toog ndax day kawe ba nga xam ni luy jóge ci suuf du ko jot la ci ëpp la koy ruural it du ca mën a yegg kon loolu xam-xam la ci ñoom. ñoom nawet lañ baaxoo nen wala noor wala lolli wala cooroon. la ci ëpp cooroon la ñuy nen la ci ëpp saa boo xamante ni cooroon si ñëw na fa la ñu daan nene. xayma woon nañ ba xam ñaata nen la tan di nen ak yooyu. tan ñaari nen lay nen ñaari nen yooyu mu ko nen it da koy bóof noonu tan dina ko def. bóof gi dana yàgg wala. bóof bi mën naa yàgg ndax nun la ci ëpp buñ ne béréb sàngam am tan nen nekk na fa la ci ëpp te ñu bëgg ko xalama ngoogu waaye cey xalam la ci ëpp bu asamaan yi séet bi la ñuy jéem a wàcc la ci ëpp ñetti fan yi ceebo seen taadu way ak ay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko sunuy maam de ñoo doon wax ku mar tax nga daldi naan su mbuppoot dangay réccoot bu ndox mi di sottiku ku nekkit de war naa xam cosaanam di gëstu ko ba foo dem ñu naw loolaat la fay baax nga yóbbu ko ku fi wàlli yan sëb dëkk daa tëggulit na xam ikaab gi de moo dekkal wolof ñépp xamti ko bu settee rekaar jub seena ngay yootu sab rajo di xaar Abdulaat sàllit mu ñëw gaayi déglu ko fréquence bi 103 yu teg 5 rek laat ñu leeral la ay baati wolof ngir nga jàpp ko te ay mag yu selli xel te am dégg ñoo di ñëw di wax lool dalay jàngal nga xam démb fonk ko ku fi ndaw gënal farloo te ñëw xam fi ki nga doon jotaay bii de moo jar yow. léegi nga ne tan mi ñaari nen lañ ko xamee mu baax ko ko nen waaw. boof góor bi ngeen ñuy boof nag la ci ëpp dañoo wax ni bu mu jigéen mi dee boof mu góor maa ngay wuti lu mu lekk lu mu ko xontale bu demee ba toskanit mu góor mooy dem di wuti lu muy lekk di ko jox mu jigéen mi nga xam ni moo yor doom yi teg mu jigéen mi soqut kawar ba nga xam ni léegi moog doom ji doo ko xaw a xàmmee lu may doom ji gën koo rëy tuujub tan boo ko gisee xool ko da nga yaakaar moo gën a rëy ndey ja
waaw waaw ndax lu ci nekk man lu ma gis la boo gisee nag ñu yéex a naawtal ñàkk dongu googa nga xam ne wàcc ga du leen yomb moo ko waral nga xam ne la ca ëpp ci bàq la ñuy wàcc ñun de ñetti fan yi ceeboo la ci ëpp leen ko daa woon ni ji nga xam ne bu ñu wàcc seen yaay yi moo leen di wàcce wala ñoom ñooy jékki-jékki daanu ci suuf. bu wàccee ñooy jéem a ginnaaw sax ne ñooy jéem a wàcc doole seen doole nag laafee du àttanagun ñuy cëppeelu fi suuf ci yàlla suñ cëppeeloo nag ñu njëkkante ak ñoom boo gisee nag xam naa jotoo ca yegg ci laaj bi waaye boo gisee yu njëkkante di rëbb yi tan yu ndaw yooya dañoo xasew a gut tan yu mag yi dañoo xasew ba ñu néew a ko daa jëfandikoo kon tan day xasaw ah ci mbedd lay dund te dungee daa mën a xasew la ilaha illallah yi nga xam ne yëggaguñ ci xasew foofu te toll ni seen nday réyaay yaakaar naa ne ku ko wutaloon ku mel ni Cheikh Gaye du ca wax dara kon dañ koy kii bu baax a baax day faj sax de loolu de tey laa ko door a dégg moom day faj de léegi li ma bëggoon a xam foofu itam xam nga loolu jar na bàyyi xel li tax ñu ne tan lu ci ëpp góor bi ak jigéen ji ñuy ànd te bu ñu neneet ñaari nen la ëpp lu ñuy wax naa ko ñoom dañuy dundal sunna Aadama ak Awa soriwu ko de soriwu ko de xam naa ni dañuy ñaaroo de léegi fekkente ni mbedd mi ñuy daje nga xam mbooloo la ñu doon bu ñu tasaaroo ba demi daal mi nga xam ni yàgg na ci diwaan booba nga xam ni moom falay forek yu ni demee bu ñu tasaaroo it am yoo xam ni daañu fa des am na mel tan yenn tan yooyu nag yi ñuy wax musa guñcitu ñooy mujje medd ma ñooy mujje medd ma maanaam xam nga musa guñcitu mooy lan mooy yéen néew doole nga xam ñoo koy def di seeñu ci yàlla moom la Kajoor daa wax musa guñcitu léegi sàllu tan waaw tey boo ma ko bëggoon wax nu mel dafa mel ne comme sàllu seko wala comme sàllu baaxoñ wala comme nan la war a mel baaxoñ aw sàllam daa tàlli kii ne aw tan nag sàllu dafa yaatu te kabb nga xam ne soriwut ak sàllu kanaara daal te kanaara baaxoñ la xaw nu lool aw sàll waaye keewum daa xaw dem ni sàllu coy coy waaw gis nga ñu kabbe waaw xam naa bu doon gone yi dégg yi wax dañuy wax xaw a kur bi ak yooyu waaye noonu da wolof yi démb yi lañu gën a yittewoo moo tax ñuy sonn ci wolof yi léegi bu dee baaraam yi ñaata baaraam lay am baaraami tànkee waaw ak loxo yi yëpp waaw déet bul ko di loxo baaraami tànkee la ci ëpp ñeent lay def ñeent la ci ëpp moom lay doon ndax benn ba mooy doon kostan wa nga xam ni mooy tax mu mën a jàppandu nga xam ni yàlla da ko may foofa baaraam yooyu dina des bu dee mu mag na dina des kostan woo xam ni dina lunji lu tuuti loo xam ni catul baaraamu sangale nay tollool nga xam mooy ne ci kostan wa nga xam ni kon mën naa jaxndu ma dégg léeg-léeg ñu naan tan day defu amee ay at nangam day simmiku soluwaat may laaj ba xam ndax loolu waaw wolof yàgg na ko wax bu demee ba màggat dañu koy tàgg aj ko ca kaw di ko xont ba nga xam ni dungam yooyee mu tàggoolool dellu si na
su dongam yooyee dellu see nag du tax mu daal di jéem a jóg balaa jóg dina làmbatu ba xam mën naa dem wala mënta dem bu dongo ya matee nag mu xam ne léegi mat na mu soog a tàmbalee naaw mel ni luy jéem a naaw. li ma bëgg a xam foofu maanaam bu demee ba nekk mag donk yi day ruus wala day nëpp wala da koy suqil moom ci boppam wutaat yeneen. am na ñu wax ni day suqi dungu yooya am na ñu wax ni dungu yaay ruusal boppam waaye lu ci man di xew daal bu demee bay mag daal dunga bi bu màggaje daal duutu ànd ak moom yeneen dungu daal moom lay sax nga xam ni boo ko gisee da nga yaakaar ni du ma nga gisoon mu sew ruuj loolu de gis naa ko ci tan ci yàlla léegi ma dégg itam ñu ne bët bi day gis lu yu soreeg yooyu may laaj ba xam moom guddi gi la koy def wala bëccëg gi wala dafa am waxtu woo xam ne moom bu dikkee ay gisam day soreem déet. moo tan moom defe nga am na jamono yu mu dul ji sax seetlu fa da ngay xool ci jaww ji fa mu nekk ak fi nga xam ni fi la toll nga xam ni ay nangami téeméeri mètre wala lu ko ëpp yi doon wala ay kilomètre te buy wàcc bu ñuy wàcc di wut ci mbedd mi ni ñuy sëppeloo xel mu neex rek yëmu ca gis bu neex ca la seenum gis neex na lool. waaw nga xam ne tey jii ku dul bukki gënu koo neexub gis. nga xam ne tey bu fekkoon nit la mu yëg ci kaw garab gu gudd rek ba nar a daanu. waaw bu tegoon tey ab matelas buy cëppeelu mën naa weesu matelas ba. romb ko. te tan mu moom nag da koy diir. ci la bu fekkente ni fa ñu cëppeelu bu ñu wàccee dañu mel ni luy jàpp wuti fa ñu jëm loolu gis naa ñu koy wàccee. léegi am na lu ñu naan tan mu góor nii lañ koy woowee mu jigéen nii mu mag nii wala waxambaane tan wala jéegob tan wala yooyu moom dañoo boole tur rek ne ko tan rek yow. man de lañ cëpp nu daa ko ñaawalante tan jongo lañ ko daa wax tan jongo. waaye beneen boobu de tan mu ndaw ak tan mu góor ak mu jigéen daal laa ca gënoon a xàmmee noonu laa ko daa gën a déggee it. tan ndax dafa am ay melo yu mu baaxoo ñaan tan dana ñuul dana weex wala amuti melo. la ca ëpp day tan moom melokaan la ca ëpp doomu taal. la cay ñuul ca kaw lay féete lay weex féete ca biir ba weexaay bay du ni tàll ñuulaay ba du ni kukk kon boo ko xoolee la ca ëpp doomu taal lay gën a def la jëm ca biir ba la féete kaw ñuulaay boo xam ni du ñuulaay buy nekk-nekki loolu de xamoon naa ko ca tànn yi ca Kajoor. moom bopp bi day am ay karaw wala. néew naa gis de ndax mag ñi sax dañ daa wax yow xanaa dangaa bëgg a mel ni tan boo dee wattu dimanche ñu ne lu war a loolu ñu ne tan dimanche la wattu woon mag ñi daanañu ko xoqtale gone yi ngir ñuy bañ a wattu dimanche. damay dégg itam waaye bopp tan di mën naa rëy waaye nga fekk sew dong de néew naa am. damay dégg yenn saa itam ba ci mag ñooñu loolu ngay wax bu ñuy xas nit nga ne sugg dem tan léegi baatu sugg boobu lu mu ci teg tan. bëgg nguur. bu soloo ba ni jogg nga xam ni fa nga ko seen mu taxaw dafay def jogg foo nga xam ni faayewul kenn jogg joojee nag kawar gu jekk gu solo gu jekk gaa ko waral ñoo looy sugg yoon nem tan kon mooma tan manqué wu ci dung yu bari. léegi. waaw da ngay teg sa baaraam ci tan. ñu ñëw tuuti ci sànq leñ. lu mat a laaj. ndax tan dafa am lu ma ci bëgg a laaj loo xam ne bàyyeeguma ko waaye dama bëgg ñu mos tuuti ci sànq leñ. sànq leñ mooy lan. ayca sànq leñ mbor-mboraan la wow ci suuf lay dox
boo ko gisee bind ba da nga yaakaar ni bindu xorondoom nga xool ko mu nuroog meleñ te bokkut ak meleñ ba tey nga xool ko yaakaar ne ŋar la fekk ba tey du ŋar sang lañ dafa am kon daal moom boo xool mu ëpp ŋar melentaan ëpp ko mu ëpp aw ŋar melentaan ko ëpp te boo ko dee seet mag ñi dañ daa wax bu fekkee ne yaa ngi soog a sanc kër sang leen yee bari fa wërsëg ko dina bari ca kër ga ñu ne bu dee meleñ nag yaa booy soog a sanc meleñ ya bari fa kër ga dina tàng ñii daanañu ko waxtaane mag ñi daanañu ko waxtaane gone yi nga xam ne dañuy laaj ndigal léegi ci biir sànq leen yooyu waaw da ci am ay façon ndax damay gis yenn saa yi bu jamonoy nawet yi waaw am na lu mel ne sànq leen du gaaw loo xam day wër rek am na yoo xam ni boo ko dee seet daanaka mel leen wuy sogo juddu lay nuroo nga xam day naaw bu nee dutt nga xool ko da ngay wax moo ko meleñ kenn xàmmeewu leen xaw a nuroog aw kumba firikul te kumba firikul gën ko nooy naawa di dañoo mos a mën a bari waaye sàngalee ñëw na moom lu muy lore xam naa bi may wax daal am na ñu koy bàyyi xel lu bari xam naa ne dafa am benn loo xam ne comme sànq leen ñoo yam benn la ñu nuroo nii mais dafa gaaw buy wër day gaaw loo xool ni muy wëre am na nooy demee sa doo ko mën a gis ndax gaaw gi muy gaaw waaye nag du amee laaf am na bu ñuy wax raayantaan de gaaw loola def te gën a tuuti sàngalee waaw yooyu la def tuuti dafa tuuti de am na ñu koy wax aw raayantaan te fu muy tapp bu siggee foofa tërgën kooku di xàmmi naa ko ci naawat yi jëmmi sànq leeñ waaw dafa am ay bëñ wala damay gis yenn saa yi ñaan day màtt ñaan day keppe la ci ëpp de am na ñu ni ginnaaw ga lay màtt toogukaay gi am na ñu ni bëñ la gimmi ga lay keppe waaye ay bëñ moom tudd ko fa moom dina ñoo ko faa wone xam nga tey boo jëlee alal suñu borom dafa sotti waaw dafa rëy boo jëlee bopp sànq leeñ waaw nga di ko xool nii day mel ne ci wetu ndeyjoor ak càmmoñ gi dafa am ñaari fay génn yu mel ne cati puso yu ndaw loolu ñuy ay kap-kaboor waaw loolu buy lekk boo ko dee xool dangay xool moom lay yóotoo waaye foofu mu ne ci ñoom ngir loolu yi wax dañuy keppeek dañuy màtte tey aw meleñ ku ko séddale nangami daggit wenn dagg wa féete suuf boo ko laalee da nga yaa boo ko tegee ci fu nooy na muy màtt na nga xam ne day wax màtt na ma noonee lay def sa yaram bi nga xam ne kon du caageenu gémmiñ nga rek lay màtte nga xam ne day mel ne dangar la àndal waaw woo dagg ay séddale ay cër dagg woo ca féete ca toogukaay ga rek foo ko teg da ngay wax màtt na ma léegi moom ñeenti tànk la am wala juróom-benn tànk la am jëmmi sànq leñ tànkee bari na ñeexutu waññi nga ni ñaar ak ñett kooku sàngale tànkee bari na meleen tànkee bari na waaw léegi am na lu ma bëggoon a laaj it mooy ñoom gas googu ñuy gas ki ñuy gas maanaam dañuy tàmm naan sànq leen yu mag yi ñooy gas wala yu góor yi ñooy gas wala ñoom daal dañuy def seen ndaje rek ñu gasandoo dëkk ak bu ñuy gas fu ñu tànn ba di ko gas moo ne ñoom de mat nañoo roy ci àndandoo ci gan wet àndandoo gi waaw ndax bu fekkente ni lu ñu war a jëfandikoo ma nga fa ñoom ñëppay bokk ànd di ko wot kon bennoo ngoog foofa ndax wenn sang lañ ëttanul wer déet waaye bu ñu booloo yóbbu ko kooku mag ñi daana ñu ni ci wax ni xool leen ci sang leen waxuma laa ne doomu aadama yu war a ànd kooku ab dénk la woon kon booloo googu
mat na caaroye. am na it lu ma jaaxal ci ñoom. waaw. luñ soxla boo ko yoree doo xam fuñ jaar bu ñëw boo ko fa jëlee itam doo xam fuñ jaar ba dellu. bët yi day xam naa bu neexee bakkan yaa ko gën a neex. ndax luy raam di wuti la nga denc. te mënoo ni bët yi da ko gisee nga xam ni kon bakkan ba naqariwul xel ma naqariwul. ci yàlla. am na ci itam benn mbir bu ma jaaxal ci sànq lañ. waaw. da ngay xool benn miir wala dara daal ñoom benn rang gudd la ñuy def. te am na ci yoo xam ne sax dañuy dàkk heure ba ñu ko def maanaam suba teel la ñuy dàkk wala bëccëg wala tàkkusaan la ñuy dàkk waaye foofu daal boo fa demee da ngay fekk genn buum la ñuy def rek. waaw. yàllaa leen yee foofu. ndax bu dee ca miir bay nga xam ni nañu toftalante di dem ak a ñëw. day jub loolu sax kay. boo ko xoolee ci yoonu xorandoo bi noonu lay mel. nga xool ko ci suuf noonu la ñuy def. lu dul fa ñuy denc wala fa ñuy war a denc la ñuy jëli. nga xam fa la ñuy daje gas ko. lu dul loolu da ngay gis ñu def ak lox. léegi mag ñi jotuñu ci woon a taamu naan boo gisee ñu def loolu kat nangam la wala nangam la ñuy yëgle wala nangam a xew wala yooyu moom mag ñi am nañu ko bàyyiwutoon xel. noonu de la ci ëpp de noonu lañ na daa tegtal ca xorandoom sax lañ ñu ko daa tegtale. naan leen. bu fekkee yaa ngi xëy di wuti. waaw. fa sang leen leen jublu yi dem. xeb la googu wuti ko. nga topp yoon woowu. waaw. bu fekkee gannaaw guy boobu fa nekk. fa mu jublu. xeb la ga mu jublu wuti fa. waaye fa mu woon ginnaaw boo dee wuti teggi ko. noonu de mag ñi daana ñu ko wax. ci yàlla. xanaa lu am góor de am na jigéen sànq lañu jigéen de kon war naa am. gis ko nag wala xàmme ko moo jafe. waaye ndax ñoom ñëpp dañuy nen. kon dawuñ ci taamu naan boo gisee sànq lañ bu jigéen bi mooy gën a tuuti bu góor bi gën a rëy wala bu góor bee gën a tuuti bu jigéen bi gën a rëy ak yooyu. man de laaju naa ko waaye la ñu ma wax day dañuy nen. dañuy nen. waaw. nen yi de xanaa kon war bii naa bu bari góor bi bu jigéen la de ràññi leen wuñ ma ko. léegi nen yooyu ñoom dañ koy buuf fa la ñu nen dem. dañ fa ñu gase. la ñu koy nene mu mel ni ay sax. buy toj day mel ni ay sax. su fekkente ni ña ngi ko fay soxal leen day mel ni fepp suukar wu sew yooyu ràññeeli ko te mel ni dafa am as mboxos noona la nen yi mel. Baye Sadda nguurug yàlla gi yaatu na. ko seetlu ab gunóor ni mu jekke. ku ko bëggoon a formé. ci yàlla di nga sonn. seetlu aw sangleen. ni mu bindoo. te du noppalu ab liggéey xam nga ni jamono yi ne ma ngay kurkuri. nga xam ne lañ ci war a jàng mooy kenn noppaluwut. bu fekkoon noppalu mën naa ñoom ñoo noppalu. te xoola ñoom seen wërsëg fu ñu nekk yàlla wan leen ko. seetlu denc yi ñuy denc nag bu ñu gasee nañu ko fay denc. ak ku leen jox moomu xel. waaw. ci yàlla. kon tayeel. xam nga lii ñàkk koo xalaat sax as gor. ñàkk koo xalaat sax maanaam dafa wóorut ñàkk dund ak sànq lañ ba xëy faatu te xamu ci sànq lañ benn secret sax wóorut. mboolem naawa jeeg. ndunda marmaraat jeeg. yépp dafa doy jàngukaay. ndax dangay wax bu dee luy woto nga ni lii de moom xamalu ko yóbbu ndax amul tànk. nga xoolati foofu sa borom nga xool nag sangaleen ak tànk yu bari te mënta yenu. te li ci gën a garaaw sax mooy yéemeeg yàlla nga sànq lañ nanu mel yenn saa yi dina yéeg beeg ci bopp te doo xam fu mu la jaar. tànk yaa nooy ñett. ci yàlla. nga xam doo yëg tànk bu lay yéeg. waaw. te la mu yóbbu bu yegsee képp ko yóbbu. ci yàlla nga xam ne léegi sax mën naa jaar fee wut ëpp dundam jaar ci sa kaw ba jàll te yéegoon na jaar ci sa kaw ba jàll. waaw. ay yàlla kenn la. li jara jàngaate jamono dafa yaatu lool. kon yàlla fi mu toll nii ku ko yab dalaa neex rek waaye saa yoo xëyee gis lu yéem ci moom loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel doon na lu ñu war a jekki-jekki naan loolu amut solo amut njariñ te yàlla bindut lu amut solo. kuy jaay bi yeewu te ne jéem a
dundal aw sànqaleñ wala bu formé ko. xam nga nit rek war na yéemu ci loolu yow nga xëy sa kër nga gis benn sànqaleñ nga téye ko teg ko ci sa loxo daal di wax kii moom lu mu fi def lu tax yàlla bindu ko te man mënuma lii ba nopp mi ngi dëkk ak man te du ma nuyu du ma fay lu yaas xalaat yu bare bari yoo xam ne daal da nga xam ne yàlla moom kenn rek la mën a doon kenn du ko bokkaleeg dara. moo ne dëkkandoo bu baax la de. kon day dëkkaaleeg nit ñi. liñ ñu ko booleel. la ilaha illallah. ka nga xam ni am na ko te nga xam ni toppatoowu leen bis bu ñu ne génnee kër ga wacc ko fa paxam yooyee. la koy delloo si la ceeb mag ñi dañ daa wax sangal ngay wut suy fa. su ko defee daañu dellu si. su ko defee ñu mën faa amee dund. di ko rawale ji feneen. waaye lu mat a toppatoo la. rawatina nag jamono yi ñu toll ci ruuj nag. di séentu koom ma nga xam ni moom la suñu borom di nit ci nawet bi. bu boobaa baykat boo xam ne sam néeg ba ne sangle yaa nga yaakaar nawet bu woom. nga xam ne tey jii ku jënd sa kër ku ne. waaw yaag ñu bari yéen ko war a bokk te yoo xamoo ko ndax boo jëndee sa kër weñ dana fa ñëw gunóor dana fa ñëw sànqaleñ dana fa ñëw melentaan dana fa ñëw dëkkaaleeg yow. te yow ba nga jënd waajaloo leen ca boolewuñ ca njëgg dara it ñoom it. moo na néeg ba de lu muy xat-xat. ñu bokk koog yow. dina ci am ruq boo xam ni tànku borom néeg bi du fa dugg. ci lu mat ay weer wala ay fan. ci sunu borom. ba noppi nag nun duñ doylu. te xool moom dana dëkk ak yow te doo ci yëg dara du la lëjal ci bu dee ñoom sànq la ñuy bari na ñoo xam ne duñ la lëjal ci dara ci dëkkaale gi ñuy dëkkaale ak yow duñ jàmbat seen dara te lépp nga leen fay fekk nag. waaw ñoom seen dara du manqué su ko defee ne boo xoolee ca ñooña loo am ci sa ñii bi war koo doyloo. waaye jàpp dañu as gor day doylu. yàlla yéeme na. mbirum suñ borom dafa rëy. moo tax nu war a gën a sant yàlla. kon daal léegi ñun li nu yàlla defal. kon ndekete ni ñoom tan amee ba yéem ñi nga xam ne ñooy gis liy naaw. waaw noonu la ñoom sànq lañ amee ba yéem ñi nga xam ne ñooy sëgg ci suuf si di xool mbirum yàlla yi. boo ko dee seet fa nga xam ni wer daanu na fa yu di ko jëli. da ngay wax lii lu leen ko wan ak fu ñu ko lu leen ko wax ak lu leen indi fii. ak donte la wer wa fa mu nekk. te xamuloo ba mu fay dee wala mu fay daanu. sang leen yi nekk na fa wala nekk ko. waaye diir bu gàtt. nga dikk fekk da ngay gis ñu seexatoo ko ànd ak moom di ko wot di yóbbu. allahu akbar ci yàlla. la leen jox secret booba. rëy na. kon ko fekk ci la mu man di nga ko naw. yàlla day wéet na nguuram gi. bañ ko damu. te moo waral loolu. te gis nga ñoom ñëpp nag ñoo la gën a xam yàlla nag noonu la ñu xamee xam nañ ne am yàlla leen bind xam nañ ne yàlla leen moom xam nañ itam yàlla leen di dundal. kon doomu aadama am na defi ñooy bu ñu seetloo ci rab yi. daañu soppi seeni doxalin ak seeni melo. te xoolal gis nga li tax ñu ne yàlla dafa dafa fonk doomu aadama warmaal ko gis nga ñoom ñii noonu la ñu def. moo ne doomu aadama nit la de waaye ñi mu wut mukk dikk dëkk sa néeg te amu ci ndigal wala mu dëkk sa kër te amu ci ndigal. déedéet. su fekk néegub jàmbur nga am sañ ci ruq ba. nite. même boo nitewut sax nite doo ko def de. billaay boo nitewut sax boo ko defee borom kër ga la judul ba. bu nite du ko def de. léegi kon sànq leen mi ngi nii. moom day médd wala moom ndax dina am médd ak ndéet. mu ni. ndax moom dina médd buñ ko dajalee ba mu xeeñ ba mu faatu ndax dana xeeñ ak yooyu. méddum sànq leen de bu fekkee dégguñu la ñuy xasew waaye bu ñu dee du ñu xasew. buñ déewagu dinañ xasaw. waaw. rat ga ñuy xasew. mag ñi duñ daa wax ku fa jaan màtt bañ indi ko dañ la fóon ko ba xam jaan raam lu mu. kay dara màtt ñu naan jaan laak du jaan dañuy wax boo demee fóon ko. ku ko fóon nget googee muy xeeñ. mu ngi mel ni
fu ay sang leen sam ba nga xam ni dafa xesewaay boobu mu xesew ak xesewaay bi nga xam ni bu jaan màttee noonu lay xasewe ñoo bokk nga xam ni kon mag ñi amoon nañu seet leeku secret lool ñoom daal bayliku woon rek di gaa naan bayliku ne bandang rek bayliku ñu woon de léegi yow kon tey ji ñu dikkiree daal ne bëtëb tan jël na mi dem sànq leeñ tey nga bëgg mu ko méngaleel ak jamono ba mu xaj ci sama bopp bi man mi nga xam ne xawma lu bari ci wàllu woowu la may wax moo na boo ko seetee daanaka fi ñu jaar fépp de mooy loolu ndax waaw ña nga xam ne ñoom lañ ko gënoon a wax ci muy lu tond mooy jàng boo xam ni day dàq ay jëkkëram ku ñuy nii mun a bëgguma kooku bu fekkente ni nag bàyyiwul loolu nag ba nga xam ni ka muy séentu yaakaar na ko te kooku yaakaaru ko mu ñu naan diw rek la bëgg fekk na kookee mu bëgg nag bëggu ko dina indil jàng bu lamb comme léegi yenn saa yi nga dégg diw yi dàqe ñu wax ñu ne diw de moom diw rek la teg bët te diw moom teg bët da ko tegul bët te gisu ko xoolu ko maay xool lu ko gën a kawe moom itam ci yàlla dàqante yi la ko ëpp loola ca la mu ngi mel ni kuy taamoo te taamu wuñu ko kiy taamoo te taamu wuñu ko du am dara kiy taamoo ñu taamu ko tuuti lay am kon bëtub tan jël na mbindum sang leeñ dafa yaatu nga xam ne ñaare kiy taamu mooy kiy taamu te taamuwuñ ko ñaare mooy mbedd sànq leen si waaye kañi taamu te taamuwul mooy bëtub tan bi mooy bëtub tan ci yàlla boo ko nattee foofu dañu méngoo lool te nuroo lool waaye nag dem na ba ci te xam nga tan li tax mu yeewu te gis nga tan dafa am lu ma jaaxal waaw ñun biñ nekk ay donga dañ daan gis li nekk ci kaw di wëndeel xaw ma nag ba xam tan la wala baaxuñ waaye dañuy jéem naan dañuy am tasaaroo deedeelu benn dong tëdd fee benn dong tëdd fentu waaye duñu wàcc benn yoon ngeen da ngeen jaafaan séen ko waaw kay dañ koy séen muy naaw ci kaw nii waaw bu ko defee benn dong dem tëdd fële benn dong dem tëdd fële benn dong dem tëdd fële léegi ñuy xool ba xam dinañ wàcc jéem ñoo lekkam déet mais ñoom daal dafa mel dañu xam ne ñun dañuy dund duñu wàcc mukk waaw dégg naa li nga wax mel ni gone guy deedeelu waaw kay gone guy deedeelu tëdd yaakaar tan dina ko laal xanaa xamoo ni médi yooyu xibaar bu ñu leen di sànni la allahu akbar ak xibaar dañ leen di sànni de ñu soog a gis xam ni dee na xam nga yow la bëggoon wax ci tan moom ne moom laa la bëggoon a laaj te laajuma la ko bari woon na waaye dama ci jël benn moom day ŋaax wala day sap wala lu muy def sabuk tan de laa dégg mag ñi daa ko wax sabuk tan waaw dafa am heure yu muy sabak bis yu muy sab wala bu yooyu jàpp fekkente ni nag dem nañu ca medd ma nag dañuy xiiroonte xiiru ni xaj di dafa morom ja xiiroonte boobee bu fekkente ni daje nañ ca medd ma di ko xëccoo xiiroo la ñuy def waaye lu loolu sabuk tan la mag ñi daa wax tan de yéeme na tan day tànneef la tan tànneef la mos waaw moom day xam naa li ko yàlla may li lépp daal moom daal yooyu daal bëgg naa ne kon daal war nañ ci bàyyiwaat xel ñun te xam ne yàlla bindul dara rek sànni noonu mu dem moo na li nga xam ni moom lañ war a gën a yedde sunu bopp day sunu koom sii ñu am di ko xeet am na ñuy woon si am koom-koom soosu nga xam ni xeebuñu sunu koom-koom si ni tan xeebee méddum sangale waaye nag sunu koom-koom nañ ko téye bañ a xool nag la kee yor mu ni gàññ nanu xool sunu koom-koom si bañ a xooli loolee nga xam ni moom lañ yor mu ni gàññ te moomuñu ko maam daal ku bëgg a noppal li la yàlla jox doyloo ko mu doy la sëkk waaw góor a waay ndax bu ñu xool ñoom ñee nga gis ñëpp kenn ku ne am na loolu yàlla jox léegi bu ni ko gaa yi wax juróom-ñetti waxtu 8 heures jot na ca ndilli ki jot na fii ci ndaam jot na foofu ci heure bi gaaw waxtu kon waxtu mel na ni taxawut
fi mu toll nii de moom xamuñu taxaw na ñoom déet waaye moom de mi ngi waaxu rek léegi tey bu fekkoon dañoo dikk fi nga xam ne da nga war a nuyu nag ñi nga waroon a nuyu nga xamante ni say wëllëra say xarit ñoom loolu ñoo koy jox tey nu yëkkati. tey moom xam naa ni waxtu wi ginnaaw lekk na ko nan tàmbale ci Fatou Mbengue nag. waaw léegi li ngay nuyoo moom man maa la ko ci may ndax fi mu toll nii noppi nañ ci émission bi. waaw kon maa ngi nuyu ñëpp. waaw tàmbale ko sëñ Moustapha Thiam mbër ak bokki mbër la ba Pekkees. ñëw ba Gosaas nuy Ostaas. mu Ostaas Biey. ak suñu bokki Gosaas yëpp. dem ba Daaru Musti. nuyu ku ci mel ni Koso. Xaadim Mbay Daaru Koso. ñoo ngi koy nuyu. di nuyu ku ci mel ni Faati si Fuuta. Baay boole noo ngi koy nuyu. di nuyu ku ci mel Serigne Daal Ndiaye Serigne Mor Gueye. xam naa li ma ci bëgg a wax lépp xëy si waaye nag ku ma déggu ci bu ma mere. yéene na maa nuyu ñëpp nag. tey de xanaa dalal naa la jenn nag ak waa Njenne. ak Sidi Fall sa baay Cheikh Dieng ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay bu baax ñoo ngi leen di doole nuyu di leen doole ñaanal. ñu ngi leen di fay bu baax. lu ñu ci juum ci wax ji it doomu aadama matut. tey de waaye yéene woon nañ ko rafetal ba mu rafet matal ko ba mu mat waaye doomu aadama matut. yal na nu yàlla boole jàmm. jërëjëf wuy ma bala ngaa coupé. waaw. tey laa la mas a dalal ba nga jeex te néewoo ma sëñ Mor. waaw la ceeb boo demee li ma lekk dafa yem. nga xam ni géex yombu ma. xam nga dama leen tàmm na boole yéen ñaar benn émission moo tax lu bëri su ma lay rek nga ne ma sëñ Mor waaye tey day sëñ Mor déggu ma ko de. xanaa kon da nga yaakaar ni xel maa ngi bëgg a tukki. fekk des na de. aywa sant nañ la gërëm la. yal nañ suñu borom boole dolli jàmm. amiin yaa rabbal alamin. Momadou Maroon nag Momadou Bari nag duñ ko fàtte. ñu ngi lay dégg jërëjëf. kon moom Ba Sada Dieng moom lañ dalal di nuyu Serigne Assane Ka ma ngi ci Touba Ndiliki ak waa Touba Ndiliki yëpp soxna maam Fatou Sourang mi ngi fii ci kër Sëñ Tàkku Baye Serigne Fall ma nga fee ca Jaabel Serigne Khalid Mbacke ibnu maam Thierno Birahima Mbacke ñi ngi jox nuyoo bi Serigne Omarou Diop moom sëñ Moustapha May mu nuyul ñu ko mu nuyul ñu sëñ Bassirou Anta Niang Serigne Cheikh Khady ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam ma nga fa fee ca ndogu ya Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad Mbacke ñu ngi koy nuyu ak waa këram yëpp di nuyu soxna May Mbacke moom sëñ Sidi Abdou Lahad di nuyu soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu mi ngi fii ci Touba soxna maam Ami Mbacke Dendey moom sëñ Mourtala Mbacke ñu ngi koy nuyu baax Serigne Khadim Mbacke moom sëñ Mourtala mi ngi fii ak sëñ Khalid Mbacke Serigne Khalil Mbacke moom sëñ Mourtala mi ngi fii ci Touba Aliya ñu ngi koy nuyu baax di nuyu Baye Aliou Samb Baye am liggéey sopp Khadim ña nga foofa Baye Boole Mbay moom ca Gédé moom itam maa ngi koy nuyu baax ak Baye Bassirou Sour ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu bàyyiwuñ kenn Baye Sayor Touré ci Touba Tindo dek ndongoli ci Mbusoobe ak ñi nga xam ne ñoo ñu bàyyi xel sëñ Daali Ndiaye Baye Ndour Baye Mor Gueye ak Baye Cheikh Kan Donga ñoom itam maa ngi leen di nuyu baax ak Baye Paté Si ca Fouta te groupe waxi wolof ba ñu ngi koy nuyu bu baax ak Mbay Jenn Bobareel Baye Cheikh Jaara Fall maa ngi lay nuyu baax di nuyu Serigne Mandiaye Ndiaye Baye Mandiaye Ndiaye maa ngi lay nuyu nga nuyul ma sëñ Badara Diané xalifa sëñ Abdoulahi Diané ca Touba Diané ak waa Touba Diané gépp maa ngi leen di nuyu itam bu baax waaw di nuyu baax Serigne Moustapha Yaañ Ka maa ngi leen nuyu baax Maam Mor Ba xalifa Boofel ak mboolem mag ñi ñuy déglu ñëpp rek soxna maam Awa Ka moom sëñ Modou Kabir Ka di nuyu sëñ Modou Kabir Ka xalifa sëñ Moussa Ka ak sëñ Modou Lumbel Ka rakkam maa ngi leen di nuyu baax waa Daaru Salaam ñu ngi leen di nuyu di ko teg ci loxob xalifa ba sëñ Abo waa kër sëñ Fallou ñu ngi ko teg ci loxob sëñ Fallou waa Ndindi ñu ngi leen di nuyu baax di nuyu soxna May moom sëñ Abdou Karim di nuyu sëñ Abdou Karim ci boppam ak mboolem ña ñu bàyyee xel fafee ci Ndindi ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu waa Mbakke sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ñu ngi lay nuyu bu baax ak sëñ Cheikh Fall mu xalifa sëñ Cheikh Khady Gueye ak sëñ Cheikh xalifa sëñ Abdourahim sëñ Sali Fall mu ngi lay nuyu baax porte-parole ak sëñ Assane Diarème ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu baax waa Ndaam yéen itam ñu ngi leen di nuyu baax imaam yëpp ñu ngi leen di nuyu imaam Bey lañ ko teg ci loxo mu teg ko ci seen loxo borom xam-xam yëpp maa ngi leen di nuyu di ko teg ci loxob sëñ Moustapha Mbay Sam ak loxob sëñ Ahmadou Rafahi Mbacke ak loxob sëñ Moustapha Thiam ca Mbërlop Thiam ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu sëriñ Mbusoobe Ñang fii ci Touba sump gi ak waa këram soxna Awa Mbaye ak ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu baax di nuyu sëriñ Yaxya Buso moom itam ak waa këram Mudir Ahmed Sambu Al Asar Ndaam ñu ngi koy nuyu di nuyu safaram di nuyu ñoom ñëpp rek bàyyiwuñ kenn ak ñëpp ñuy bàyyi xel Oustaz Balla Mbeng maa ngi lay nuyu Oustaz Maodo Dieng Oustaz Moussa Dieng ak soxna Nday Mbàkke Gelongal
ak ñi ñuy déglu ñëpp rek bàyyiwuñ kenn. Oustaz Assane Diouf maa ngi lay nuyu nga nuyul ma sëñ Mbacke Abdourahmane ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi yëpp bàyyiwuñ kenn. waa Mbacke Bawal ñu ngi leen di nuyu bu baax ci nuyu waa Daaru Tanzil soxna Fatou Mbeng ñoom ñu ngi leen di nuyu ñoom itam bu baax. Daaru Xudóos Daaru Nahim Daaru Tanzil Daaru Dimbu Daaru Karim ñu ngi leen di nuyu bu baax ci julli yi ñu def. kon mu mel ne lii mooy liñ doon ànd ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5 kon tey programme bi nii lay demee su ma yëkkatee sëñ Abdourahmane la ñu àndal 8h30 incha allahu rabbi la ñu ànd ak sëñ Abdourahmane ci Masalikul Jinaan suñ ca noppee incha allahu rabbi dañu ànd ak yéen ci conférence yi ñu baaxoo def xam nga ne wax naa leen ne Al Wafa xam nga ne démb jotuñu seen waxtaan yi waaye ndaje mi nga xamante ni ne moom lañ doon def xam naa ne ca jumaa yi Tuubaa ja la moom laa leen di tegal ci kanam incha allah bu 10h jotee bu 9h jotee waaw incha allah rabbi muy jotaayu imaam yi ñoon amal ak noddukat yi ca jumaa yi Tuubaa ja moom laa leen di tegal kon bu 9h jotee la bu ko defee yéen ñi demutoon te bëggoon a xam la fa xew it bu ngeen ko déglu di ngeen xam la fa xew buñ demee itam ba 10h jot ba teftal fanweeri simili muy 10h30 Pape Serre na ñëw ak yéen ci li ñuy waxtaanee buñ ca noppee danañ jël si waat ci programme bi ba ca digg bëccëg xibaar yi 2h30 muy 14h30 ba 3h buñ noppee ca 3h nga dem ca Al Azhar ba ànd ak yéen ca waxtaanu koor ya buñ ca noppee daal di dellusiwaat ci rajo bi fii ci seen programme bi ba 18h jot ba 17h jot bu 17h jotee ñu ànd ak yéen ci fulku bi sëñ Abdoulahi Diakhoumpa ak sëriñ Mountakha Gueye buñ noppee ca fulku ba ànd ak yéen ci alxuraan ji ak alxuraan ji ak wettaliku ca xasida ya ba ca publicité ya bu 19h jotee ba toftal li ñu war a dogoo rek ayo waaw calendrier bi damaa sori kon bu jotee rek incha allah bu ñu ànd ak yéen ci waxtu dog yi buñ ca noppee bu 8h di 20h30 20h0 da ànd ak Pape Serre Mbaye ci xibaar yi bu Pape Serre noppee ñu ànd ak yéen ci kër docteur bu kër docteur noppee danaa ñëwaat ak yéen ci seen jotaayu leeral boobu su ma ca noppee sëñ Abdourahmane dana dellusiwaat kon laataa boobu rek bu sëñ Abdourahmane noppee tam ñu àndaat ak yéen ci waxtaanu jumaa ja mooy tëj programme bi ak sëñ Abdourahmane at kon bu ma fi jógee sëñ Abdourahmane ay ànd ak yéen yàlla mi borom jàmm tam ko te ku mu defal jàmm nga am ko yàlla nañu defal jàmm ngi ñu ànd seen mbokk Abdou Lahad Sall ci seen rajo UCAB FM jërë ngeen jëf bu guddeeg jàmm naa di fentaat way akay bind ngir ñu xam li tax man ba may soppaat jotaay bii di topp ko sunuy maam de ñoo doon wax ku mar tax nga daldi naan su mbuppoot dangay réccoot bu ndox mi di sottiku ku nekkit de war naa xam cosaanam di gëstu ko ba foo dem ñu naw loolaat la fay baax nga yóbbu ko ku fi wàlli yan sëb dëkk daa tëggulit na xam UCAB gi de moo dekkal wolof ñépp xamti ko